rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallim asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi teew ci turu Alhaji Ousseynou Diouf bu APR nekk coordonnateur tamit coalition Waay Thiès bokk ci la grande coalition Benno Bokk Yaakaar di nuyu ñi mu àndal ñëpp nga xam ni dañoo bokk ci njabootam waaye dem mbégte aussi di dalal suñu frère camarade Cheikh Gueye moom mi nga xamante ni mi ngi bokk ci njabootu Idrissa Seck waa réew mi ñëwoon ànd ak une forte délégation ñëw seet si frère am Alhaji Ousseynou Diouf dans le cadre de la préparation des élections législatives yi nga xam ne moom la ñu war a am jongante le 31 juillet ñuy am mbégte lool di ko dalal ci fii ci siège bi mu nekk ay tànk yu xamante ni yu am solo la ndax jàpp nañ ne ci ndigalu Idrissa Seck ci ndigalu président de la République Macky Sall ci tànk yooyu la taxawee tànk dajale tànki booloo tànki dajale njabootu benn bokk yaakaar yépp te loolu ñun ñi nga xamante ni ñoo bootu ci le responsable politique de l'APR El Hadji Ousseynou Diouf jéego yooyu fekkoon nañu ci jot nañ fi daje ak le président Idrissa Seck moom mi nga xam ne moom la fi président Macky Sall teg pour mu jiite daje nañ ak moom weccante moom ay kaddu bërki dem rek jóge nañ fi ci cadre coalition Waa Thiès dajeek le ministre d'État Augustin Tine wecc ak moom ay kaddu kon ñun ci dynamique boobu la ñu nekk dynamique bu booloo njabootu président Macky Sall kon dañuy am mbégte lool dalal ko fii di ñaan yàlla suñu borom yéene bi mu am mu nekk une très bonne dynamique parce que itam élection mbooloo koy gagné booloo bokk jëmukaay bokk yéene bokk gis-gis jël lépp loo xamante ni ay rëq-rëq la ñu teg ko fees suñu gannaaw kon ñu ngi rafetlu ñëwam fii ci kër gi di ko dalal bu baax di ko ñaanal itam li nga xam ne sumb na ko mu génn ci ak succès ak mbooloo Macky Sall yëpp ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy moom lañu soxla ci jamono yi kon mon frère Cheikh ñu ngi lay dalal di la ak ñi nga àndal ñëpp vraiment di am mbégte encore une fois di la ñaanal rek yàlla lafal la cat te defal ñu ndam barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu képp kuñ fi fekk di ko tàmbalee ci notre grand frère Ousseynou di ko remercier ci dalal bu am solo bi mu ñu dalal fii tey di sant yàlla bu baax nag bi ñu yàlla dajalee ñu bokk jotaay bu mel nii tey parce que li tax ma wax ko mooy yàlla mooy xam ban waxtu ak ban jamono lay dajale ay nit tey c'était pas évident bu ñu demoon ñu arriéraat tuuti ci ginnaaw demewul woon nii Thiès tey ñu dem ba yàlla def ñi ëpp tey jii taxawaay sur le plan politique yàlla dajale leen ñu bokk benn famille politique war nañu gërëm ñi nga xam ne tey ñoo liggéey loolu muy le président Macky Sall ak son frère le président Idrissa Seck parce que yàlla dafa def Ousseynou xëy na miinante wuñu woon mais doon nañ ko miin ci position yu courageux yi mu doon jël nga koy dégg à travers la presse soit bu Thiès soxlaa mu ñëw taxaw porter un combat même su koy coûter ay critiques je pense que li may wax moom am na lu mu ci xam mu lekk loo xam dañ ko ci nawoon parce que man yàlla dafa def ak am na foo xam àgguma fa ak parti bu taxaw population bi taxawee su sama parti nekkee ci li jëm ci njëriñu askan bi danaa bokk ci ñi ci gën a fës buñ ca nekkul même su ma ko waxul ci kaw ci biti dinaa ci biir xeex ko porter le combat te jàpp naa ni loolu mooy taxawaayu un homme politique tey nag bu ñu ñëwee fii teew fi tey di ko waral d'abord ñaari mbir la suñu leader le président Idrissa Seck dafa ñëw jokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar le président Macky Sall jox ko responsabilité mu gérer ko Thiès
mu nekk d'abord koo xam ni fii Thiès amu fi woon noonu amu fi noonu sax laay wax parce que ñii fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk am nga bis mu jaral la nga yàq sa yitte defal ko ci sa coono ak sa mat ak sa jot ngir lan sa mbëggeel ak cofeel goo am ak taxawaay gu mu amoon ci biir Thiès nga bëggoon ko delloo njukkal kon mu jaboote ñu ñun ñëpp mu bëgg nag xëy na taxawaayu kilifa moom mi nga xam ne ñun moom lañ gimmee ci politique mu nekk ci position wu rassembler mais également fexe ba inclure famille politique gu Benno Bokk Yaakaar bi yëpp Thiès ñu jëm ci ay législatives mu tabb ma war a représenter toute la jeunesse du département de Thiès ci liste yi ma ne war naa dem seeti képp kuy responsable fii ci biir mouvance présidentielle bi recueillir say orientation mais aussi tàll la loxo nga ñaanal ñu pour que yàlla may ñuy dem ci élection yi ci jàmm gañe ci jàmm yàlla ñu ciy defal nag tawféex biñ ci tàmbalee ba léegi ndax fu ñu dem dañ fay am satisfaction bokk bari na ci sax ñoo xam ne damay dem ci seeni leader seeti leen buñ photo bu dugal ko da ngay gis ñoo xam dañuy laaj ci sama numéro woo ma ni ma non man je m'engage kon ñu xam ni lii tamit bokk na ci liy defar mbir mi ñu ne kon mënuñu tuñ koo bàyyi nañ ko continuer Ousseynou nag bëggoon nañ bu yàgg ñëw seet si ko mais ak calendrier ni muy demee dañ koy jox sa yenn saa su ñun ñoo koy faussé mais il nous a toujours affiché sa disponibilité ñu ngi ko ciy remercier mais également en tant que jeune frère di la si jégalu bu baax a baax di la wax rek tàllal nañ la loxo tàllal loxo sa njaboot ñi nga àndal ci politique ñu liggéey ngir jox une majorité écrasante au soir du 31 juillet à la mouvance présidentielle pour permettre au président Macky Sall lii nga xam ne sumb na ko nit ñi di ci gis seen bopp population bi conscient ci enjeu fii jamono toll di ci gis seen bopp loolu mën a wéy ngir mu mën a gérer Sénégal ci dal ak jàmm ndax ab dëkk boo fa nekkee di jël sa alal di ko denc ci banque yi di jënd sa oto di ko dawal ci biir dëkk bi jël say doom ñuy jàng ci école yi ñaar ngaa ñaan yàlla dëkk boobu am jàmm am dal ndax bu jàmm amul yaakaar naa ni loolu lépp du mën a nekk en sécurité te képp kuy def jamono yi ji ñuy toll boo xoolee li xew ci yeneen réew yi ak réew yi ñu wër war nga bàyyiwaale xel stabilité bi nga xam ni foofu la Sénégal gën a gisee boppam ndax ñun jàmm moo ñu jig ñëpp ay mbokk lañ te taluñu wax dëgg yàlla na nga def na nga fanaane li ñu tal mooy tabaski ci jàmm nit ñi bu ngoonee xale yi ñaani ndéwénal bu guddee mag ñi meew wala ñu ataaya bu ñu xëyee mag ñi saafonte Sénégal kon ne di dox ci jàmm te loolu yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko soxla kon kenn ku ci ne war nga ci œuvrer di la présenter délégation bi ñu àndal di ci tàmbali suñu sœur yaa Fatou Tall moom dafay ñëw à double casquette parce que yàlla dafa def moom dañoo bokk ci cadre professionnel muy ku ma jege nag ku ma respecté mais aussi man tamit ku ko nawlaa ci comportement ak jubam ak bëgg lu baax sama sœur la sama lépp la maa ngi koy témoigner fii ci sa kanam te ni vraiment taxawaayam fee ñu bokk di liggéey taxawaay bu am solo la fa amee kenn yabu ko fa ñëpp a ko respecté ñëpp a ko rus mais également di la présenter Khalifa Diop qui est le responsable des jeunes Rewmi de Thiès au niveau de centre de vote de Petit Thialy, Sidi Dembélé qui est le chargé de notre communication digitale qui est aussi le responsable de Diakhao, également Modou Wade qui est un ami mais qui est également un membre actif de Rewmi donc ñoom ñi ñoo accompagner ñu tey fii di wanewaat encore suñu mbégte ak suñu contentement ci teew gi ñu teew fii di ñaan suñu borom rek yàlla na yàlla gën a saxal ànd bi dëgëral ko ba kenn bañ ci am yaakaar bu tas di remercier bu baax sama mbokku taalibe bi bi nga waxee ba jeexal dama bëgg lool waaw Ablaye di la gërëm bu baax macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbooloo mi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di kontaan lool ci jotaay bi ak ci teewaay bi di wax ne tey vraiment dañoo am gan gu mag bu ñu seet si tey fii ci suñu siège bi muy l'honorable député Cheikh Gaye bu parti Rewmi waaw ndax nag cër yàllaa koy joxe tey ñu gañeek ñu ñàkk gañe dañuy ñaan yàlla gañe nag waaye tey ci kàttanu yàlla moom dégg na honorable député ndax il est candidat incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla gëm nañ ne di nga fa toog te di nga jouer un rôle fondamental pour la population thiessoise loolu bu amee nag day nekk kontante bu mag ci ñun mais itam day am lu bëri lu muy symboliser fii ci biir Thiès
ndax comme ni mu ko waxee tout à l'heure bu ñu defee quelques pas en arrière élection yi passé locales yi vraiment njaboot gi féewuloo woon nañ ndax ndax ñàkk déggoo ak ku nekk di wutal sa bopp mais tey fi ñu toll ci Sénégal président de la République Macky Sall ak président Idrissa Seck ñoo soxla personne kenn warul yàq élection yooyu rawatina nag ñu nekk ci jamono ju doy waar jamono ja nga xam ne ñenn ñi ci opposants yi jaral na leen taal suñu réew ngir jot ci nguur mooy faral di wax ne lu mu leen jaral ngir taal suñu dëkk mu war ñoo jaral lu ko raw ngir lan sàmm suñu dëkk ndax nag dëkkuñu Mali dëkkuñu Gambie dëkkuñu Guinée Bissau Sénégal gi lañ dëkk kon fii ñu dëkk buñ fi mënta am jàmm kon xaw ma fan lañ koy amee kon jàmm lañ soxla suñu biir réew soxlawuñ fi fitna loolu nag buñ koy wax dañuy adresser ce message surtout à la jeunesse nga xam ne ñoom ñooy ëllëgu Sénégal leen wax ne lii président de la République lépp di tabax di ko defar ngir ñoom la ndax mag ñi seen wàllu woy na waaye ëllëg bu ñu taalee li nga xam ne moom lañ waroon jëriñoo suba bu ñu ñëwee lan lañ fiy fekk donc cet appel là dama koy lancer à la jeunesse du Sénégal pour que ñu gën a consciente ci seen avenir ak ci responsable politique yi nga xam ne ñoo ngi leen di woo ci yenn fitna yi ñu lànk bu loolu weesoo ñoo ngi jëm ci élection législative élection falu député yi mu nekk élection yu am solo soxla wuñ ci cohabitation kooku dañ koy wax mu leer liñ ci soxla moom mooy une large victoire de la majorité présidentielle ngir président mën a continuer lii muy liggéey ndax nag président ngir mu mën a continuer projet yi muy doxal il faut mu am majorité bu mot sëkk biir assemblée mun a doxal li muy doxal te yaakaar naa nag gars yi li muy doxal baax na de waaw baax na ndax yaakaar naa ne bu ñu xoolee réalisation yi fi xew yëpp ak jamono ni mu méttee te nag damay faral di wax nit ñi dëgg la ñoo ngi naan denrée yi dafa yokk ak mais actuellement ci àdduna bi amul fenn fooy dem te yokk amu fa waaw ndax jamono moo demee noonu waaye nag président de la République Macky Sall fexe na ba subventionné yenn denrées yu bëri ngir fexe askan wi na mu waroon méttee ci ñoom yokk bi na mu waroon méttee ci ñoom mu fexe ba defal ko ci nu mu gën a tuutee pour que yokk bi bañ a métti ci ñoom loolu dama koy wax itam population bi ñu xam ne àdduna bi bépp dëkk boo dem prix dañoo yokk te nag président Macky Sall xar na ci tànk tubéyam ngir Sénégal fii loo waroon yegg 1000 francs tey actuellement 500 la yem wala 300 kon loolu dañ koy sant di ko gërëm honorable Cheikh ñu lay dalal jàmm yaag sa délégation bi nga àndal di ci remercier kenn particulièrement muy sama jabar yoonu yàlla muy madame Ndiéguène Yaa Fatou Tall mii nga xam ne vraiment daf maa nax ndax dama ko joxoon 31 décembre bi passé na ko boo déggul alxeer yi ma ñëw jël si la mu dem ca sama sëriñ ya waa kër maam alaaj Ndiéguène dem jël fa kilifa nga xam nga foofu ñeme moo faa laaj bay ñeme moo faa laaj dara mais mu nekk une responsable du parti Rewmi qui est très fidèle amul lu ma dajul ngir yóbbu ko APR moo ngi nii toog dem naa ba bugg koo montal comité mu ne ma Ousseynou vraiment yow li ñu boole deret la ndax yaayam sama rak papa la sama papa tuddee na yaayam doom mu ne ma mais vraiment man bu ma jàppee fii duma mun a bàyyi fee xaw ma ëllëg nu may xoolee président Idriss elle est restée vraiment convaincue elle est restée vraiment fidèle jusqu'à présent au président Idrissa Seck kooku dama leen koy seedeel ngeen xam ne vraiment kii lu ko réew mi defar rek xeeb na ko ndax bu fekkoon alal wala leneen wala position wala lenn yaakaar naa kenn gënumaa yay kenn gënumaa jege pour xëcc ko waaw kon nag ngeen xam nga am ngeen militante bu fidèle bu convaincu ka nga xam ne vraiment ba leen ko jàppale di ngeen mën a am ndaw et puis nag liggéeykat bu mag la vraiment liggéeykat bu mag la ma di ko sant di ko remercier ndax su ma diggante ak Cheikh moom moo ko dox ba vraiment lii am di remercier ñi nga délégation bi nga àndal yëpp di leen ñaanal yàlla di wax ne li président Idrissa Seck keroog bi ñu ko rencontré mu ne amul sikki sàkk ci dinañ am ndam
waaye dafa bëgg ñu gagner avec la manière maanaam dafa bëgg Thiès nekk le département le plus grand contributeur en termes de voix pour ces élections maanaam daa bëgg keroog que bisu élection ba ca ngoon buñ ne am nañ ndam yàlla maye ndam mu nekk ndam lu rëy rëy ba nga xam ne moom day dem jàkkaarloog président de la république na ko waxuma la ndam waaye indil naa la ndam lu rëy ngir lan mu mun a toog ak moom waxtaan ak moom ci responsabilité yi nga xam ne war nañ ko jox ndawi Thiès nee na bu boobaa moom foofu lay amee sañ-sañu dem jàkkaarloog président mais nee na bu fekkee nag defuñu li ñu war a def boobaa dina am kersa jàkkaarloog président de la république di ko laaj ay poste de responsabilité te loolu nag bu ko defee tamit lépp ci Thiès lay delluwaat rek parce que on en a besoin pour la base politique ma ciy profité di la présenter itam suma gars yi nga xam ne ñoom laa nekkal ñuy ay jàmbaaru fakk tëdd yi nga xam ne damay nekk Dakar ñu nekk ci naaj bi nekk ci taw bi nekk ci lu ne démb ba pour te dire ba 22h passé ñoo ngi doon leen doon xaar ci laa ne nag xaw na guddi nag comme ay borom njaboot ngeen nañ bàyyi ba suba ma ciy tàmbali kii di Abdoulaye Aw kii c'est quelqu'un qui vient de renforcer la majorité présidentielle. Il était à la République des valeurs cadre enseignant ñëw na tey dollee ko si yokk njabootu bennoo y a aussi Roqoy Bari de la zone nord ma lay wax ni zone nord googu noonu liggéey nañ fi liggéey ba am solo moom waroon na ñëw mais malheureusement elle est empêchée qui était à la génération du concret moom it ñëw na fekk si njabootu Benno Bokk Yaakaar njabootu président de la République ak président Idrissa Seck y a aussi ka nga xam ne Mouhamed Ndaw xam na la bu baax yéen a bokk seen Médina Fall qui était investi sur la liste de Yewwi moom it jóge na Yewwi ñëw renforcer le camp présidentiel pour ci élection yi passe pour vous dire que ñun coalition Waa Thiès ak ñu ñooy àndal ak sama gars yi nii depuis élection locale yi ba tey tooguñu ñoo ngi continuer di massifier di yaatal moo tax xel dal na am nañ yaakaar bu baax incha allahu rabi par rapport ak élection yi ma ci présenté itam madame Sidibé ñu koy wax Ndeye Seck moom moo ngi dëkk Mbour 3 Adama Diallo Grand Standing Mame Yacine Soumaré moo ngi dëkk route de Dakar 2 moom sage-femme infirmière la moo ngi nekk ci poste de santé bu Kër Mame El Hadj ah Djibi Diouf Baldé responsable politique la moom moo ngi dëkk Carrière Djibril Sarr moo ngi responsable politique la moo ngi dëkk zone nord je pense que fàttuma kenn je pense waaw Ngari aussi tamit waroon na ñëw mais malheureusement il est absent moom moo ngi dëkk Randoulène donc daal ñoom ñoo fi teew vraiment ngi dalal la ñaanal la yàlla vraiment yéen bi yàlla na oyof ndam li yàlla na yaatu te bu ko yàlla defee yàlla na la jik ndaw nga yaa ngi ci yoon vraiment li ngay def rafet na lii lañ soxla ci Thiès jaxase njabootu président de la République Macky Sall ak njabootu président Idrissa Seck di leen wax nag itam que ni notre coordonnateur départemental le ministre Augustin Tine moo ngi ciy dox liggéey bu am solo recevoir nañu dimanche passé ci Fandène lim ñu wax moom mooy liggéey leen ak njabootu Idrissa Seck bu leen xiiroo bu leen ŋaayoo dox leen ci jàmm ak salaam ci l'ensemble de nos responsables demee Demba Diouf Abdou Mbow docteur Pape Amadou Ndiaye ñoom ñëpp ils ont œuvré dans ce même sens te boo ñu xoolee ni ñuy doxalee actuellement ngeen xam ne ni ñun amatuñu tu benn xarma yàlla le seul objectif lañ am mu di lan indil victoire bi au dos président le président de la République ak président Idrissa Seck kon maa ngi lay sant di la gërëm vraiment di la wax ne kontaan naa lool lii ça me va droit au cœur et je pense que ça va faire tache d'huile pour tous les autres responsables ñu xam ne daal suñu intérêt moom mooy vraiment ñu laxasoo ay goj ndax Thiès gi ñu bokk mënuñu ko séddale ñoo ko bokk bu ko defee yàlla may ñu ndam moo am tawféex dëkk bi naat jërë ngeen jëf merci beaucoup